هبي كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مبارك هبي كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki taalibe yi maa ngi leen di ziare di leen baal wax di leen baal di ñaan yàlla na sama borom boole jëkkal di sant yàlla bu baax te ñaan képp ku fi teew mu sant yàlla te dëgg teewe naa ay gàmmu bataay waaye wax dëgg yàlla gàmmu bu mel ni bii daara yi def teewa ko tawfeexu suñu borom la te yaakaaru na lool yàlla na ko yàlla nangul ci barke borom Tuubaa nañu xam ne mbaa ñu fàttali ko ni nii ko xale yi doon defe nii léegi yàlla seere ne noonu la ko Xaadimu Rasuul doon defe fii ci Njaaréem loolu lu mbot xam la nekk lu mbot a sant yàlla itam ba dem fekke fu ñuy defee loo xam ne nan koy defee moom ni ko Xaadimu Rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam doon defe ñoo bokk ñoo yem muy loo xam ne tawfeex bu rëy la ci nit di fekke fu muy amee nga di ko teewlu ba heure bi mu mel ni dañu war a sant yàlla bu ñu amee barab boo xam ne mën nga faa dem fekk fa lu mel nii ci guddi gu demee nii di guddi gi yaakaaroo nii ndax guddi gi tey lépp lu way am ci lu baax ak lu mu mënti doon lépp lu waaye am ci daraja ba moom ko ci borom ak lu mu mënti doon guddi gi mooy sabab bon nag ku leen a xool li man ci àdduna yépp ak li ne ci àdduna yépp ak li am solo te am barke yépp ci àdduna moo xam ne lii mooy cosaanam mooy guddi gi kon nag am tawfeexu dundal guddi gi ku ko def war nga sant yàlla bu baax gërëm itam ña nga xam ne ñooñu la yàlla doxale ci ñoom ñuy def loolu kon bokki taalibe yi doon yëkkati xasida yi léegi ak bokki daara ji ak boole koo xam ne bokk na ci yëngu bii ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal di ñaan lii ñu doon def yàlla na ko yàlla nangul te barke bi Serigne Touba li nga xam ne moom lañ doon yëkkati xasdaan yii te mu def ko muy liggéeyu ki ñu jagleel bis bii tey di guddi gii nga xam ne léppam da koo jox Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lim bind ci guddi gii ak lim wax ci guddi gii bëri na loolu moom wax nañ ko wax ba ñëpp xam ko leen waaye benn ngëneel bu mu ci wax bu nekk jar na jóge fii di dox ba egg Ndakaaru ngir fekk ji fu ñuy defe lu mel nii muy guddi boo xam ne barkeel gi ak nangu gi ak yërmande ji ci wàcc kenn xamul lu mu toll ndax dañu wax ne waxin da zikri saalihiina tamtiru rahma nit ñu baax nii laa wax waxuma yonent waxuma mu mel ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye nit ñu baax ñi képp bu ñu leen di waxtaane yërmande yàlla day jóge ca kaw di tuuru ci ña fekkee fa nañ waxtaane waaw bu ñuy wax ki nga xam ne nag dafa wax ne innama ana rahmatun muhdatun man duma lenn lu dul yërmande yàlla ju may jaam yi su borom wax ko itam ci alquran ne wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin fas yéene yërëm mboolem bindee fi la wax mboolem moo tax ma waaye ma yónni la yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag guddi ku mel noonu ko
ku yàlla tawfeexal nga mën koo fekkee te yàlla dimbali tam nga mën a teewe barab ba di jëriñu ca lañ fay wax ba waxtu wi ñu toll nii war nga sant yàlla bu baax guddi gu yaakaaru la guddi gu am solo la boo xam ne jar na kenn ku nekk ñun di ko waajal ren ba déwén ngir màggal ko muy guddi goo xam ne nag ñun murid yi yaakaar Sëñ Tuubaa ak mboolem koo xam ne sopp na Sëñ Tuubaa te gëm ko donte nu murid du ñu tardé sunu bopp ci di seet ndax sunna laa du sunna waaw am na ñoo xam ne seen temps yëpp ñu ngi koy perdre ci naan ndax sunna la am du sunna waaye borom sunna kay muy Sëñ Tuubaa lépp lu mu def loolu desetu toog di ko seet moo tax Sëñ Tuubaa ci ñàkk jot gi ak ci yitte ji mu am ci boromam ba nga xam ne dara du ko tàndee du wax mooy maanaam bëggut a wax lenn loo xam ne loolu duñ ko ci bindal yoon Sëñ Tuubaa moom moo xamoon valeur u temps ba tax du wàcc lenn ci ay waxtu muy wéy lu dul dugal na ca lu koy may yoon bu bëri te kanam suñu borom comme ni ko Cheikh Abdoulaye Mbacké waxee yàlla ko yàlla doy leer nee na waxtu yépp Sëñ Tuubaa da doon fexe ba waxtu wuy dem mu duy ko ba mu sërsar ci aw yiw yóbbaale ndax xam gi mu xam ne waxtu wu dem te yóbbaale la wala dara ci lu baax bu yomal xiyaam yi boo demee doo fekk dara Sëñ Tuubaa moomu ci temps bu bëri bi ci ñàkk jot gi ak li muy jëf lépp mu koy jëmale ci suñu borom tax na nekkul fii di werante ak ñi nga xam ne ñooy wax naan lii sunna la bu sunna moom dafa tëb rek di wax njëriñ bi lu am njëriñ kay maanaam bidaa du am njëriñ Sëñ Tuubaa daa tëb rek di wax li gàmmu di njëriñ benn njëriñ rek buñ ko te waxee mu day sëg fa kullu man anfaqa fii maa mawlidihi musharafi maalan bi xeyri sarafi walaw bi xadri dirhami fa innahu kaman xadara yowma hunaynin wa sabara wa yowma badrin wa nasara xeyran waraahu fahimi benn dërëm koo xam ne fam nga ko def ko ci gàmmu mooy li ñu doon def nii donte toll nit ñi ab dërëm rek kooku mi ngi mel ni ku fekke woon yowma hunaynin yowma hunaynin xare bu metti la woon ci jullit yi ba am na ci saaba yi radiyallahu taala anhum ñu wone ginnaaw am ñu taxaw muñ wër yonent bi gaw ko fit yi ñëw ak jaas yi ñëw di dal seen kaw ngir ndox diggante mag alayhi salaatu wasalaam yawma badrin mooy xeex bi ñu njëkk a xeex gannaaw bu ñu gàddaayee xeex boobu ñi ko fekke woon ñëpp ku ne xam na ne ñoo ëpp daraja bi ñu jëm seen borom ñoom rek la suñu borom ne leen def leen lu leen neex toppatuma leen dara ñoom waa ahlu badr Sëñ Tuubaa nag ne ku fekkee fu ñuy dundee gàmm nga def ci sa benn dërëm yaa ngi mel ni ku fekkoon dara fa ka shahidin shahida yamoo de bi xëyri waxabi te li ma wax nag du ay njortu ak jafe moom Sëñ Tuubaa mooy wax badran bi xëyri waxabi ku dundal guddi gii Sëñ Tuubaa nee na yaa ngi mel ni ka fekk woon Badar bokki julli ji kon ñu war a seetlu war bu baax lii ñuy def lan la reer sa kër ba reen sol sa mbubb mu rafet ñëw toog ci ay siis ay lamp yu rafet wër na ñu lay indil xéwal yu neex ngay xéwloo te boo ko sellalee yaa ngi mel ni ku fekk woon Badar di xeex loolu ku ko xam loo amati dencal ko gëm te ki ko wax day ku wax dara nga war koo gëm muy Sëñ Tuubaa radiyallahu taala muy guddi gu forgoon di gu rëy boo xam ne lenn rek la Sëñ Tuubaa wax ci ay njëriñam mu jaar ñu bàyyi suñuy nelaw bàyyi suñu jot bàyyi suñu lépp ngir fekk fi ñu koy defee te di ko dundal waaye dundal gi itam dañu war a xam ne Sëñ Tuubaa da cee gàll ak sart te sart boobu lu ma tax xam la li am ci gàmmu yëpp kenn rek ko moom ñu ne ko Sëñ Tuubaa kan mu ne li muxlisin muasim ku sellal rek
te di ko màggal niñ ko war a màggal. kon boobu dogu ci bëy jar na kenn ku ci ñun buy jóg këram bu waaj te sellal ab xolam xam ne lii muy teewee xale bu toll ni bu Badar wala bu xóotee ni lañ la wax ne boo teewee gàmmu am nga yoolu bu loola loolu caaxaan di ko may waaye nag sellal dañuy mooy li gën ci li ñuy def lépp lu waay def ak lu mu rëy lii su àndut ak sellal suñu borom du ko nangu waaye ku xas ba sellal loo defati ak lu mu tuuti tuuti suñu borom nangu na moo tax Sëñ Tuubaa ne li ñuy def ci gàmmu yépp kenn ko moom ñu ne ko kan mooy di mu wax li seen muazzim kon guddee ngi nii boo xam ne ñi ci mën a jariñu mooy ñiy xalaat seen diggante ak seen borom jullit bi gëm yàlla bu baax te mu wóor ko ne bis dana ñëw mu taseeg borom li ko sunu borom sant jafe lool daana xaw cee mën dara sellal boobu ma doon wax jafe lool def te yàlla tax jafe lool mu boole ci tàyyal bëri nelaw bëgg àdduna comme sunu classe bi jëm ci yàlla jafe ko lool moo xool xam ne bis dana mës a ñëw mu taseeg borom muy wut lu ko yàlla yërëmee ak fu ko yàlla yërëmee mu dégg li ñu wax ci guddi gu mel nii kooku moo mën a jariñ ci guddi gi kuy jariñ ci guddi gi mooy kan mooy koo xam ne dana xalaat ne am na yu bëri yu ne suñ kanam yu ñëw yoo xam ne dara du ci jaas mu xam ne dara du ci muslim lu yërmande yàlla te moom day lott na ci mboolem lu yàlla digle pour mu def ko na ko yàlla santaane kuy xalaat diggante meg sukuraatu si ndey kuy xalaat diggante meg biir bàmmeel kuy xalaat ne diw sàngam démb laa doon waxtaan ak moom tey jii ma nga ñu suul ci biir bàmmeel kuy xalaat ne man nii xaw ma dinaa dund ba suba waxumaa déwén te bu ma demee sa borom day amul lenn lu baax lu ma foog yóbbaale mu jaax daal di tiit di wut lu ko musal ba dégg ne guddi gu bëri yërmaande ngi nii kooku mooy jógee këram sellal ab xolam ci lépp lu dul yàlla ñëw teew fi ñu koy defee ànd ak déglu ànd ak sàkku leer ndax fii li fiy jariñ nit du caageen ñuy jàng ñuy yuuxu wala ñuy fecc déedéet fii li fiy defaroo mooy suñuy xol ku fi ñëw tëggal fay jariñu da ngay defar sa xol ba mu sell bi ngay ñëw am ci fas yéene bu sell ñëw fas yéene li ñu fiy wàcce ci leer yépp ak li ñu fiy wàcce ci barke nga am ko te xamoo ndax di nga ko amam déet ndax sa lompoñ ak sa jafe mën a jëf li yàlla santaane nga xam ne itam li ma wax léegi dee mi ngi sa kanam te doo dëpp mu ñun ñëpp jubal nañ ko te du dëpp fi mu ne dee amul arrière ñun ñëpp kat ci leen dem nga xam ne sa fan yii bis bu jàll dem na te dootu des te fan bu ci dem te defoo ci aw yiwu toll ni mi ñuy def ci gàmmu wala du koy def ci benn bis bu yàlla màggal bu mën ci doon soo ko ci deful perte nga ko koo xam ne kii xelam dem na ci li Sëñ Tuubaa di wax ne na ngeen di dundal seeni waxtu ndax li gën a pon ci àdduna mooy sànq say waxtu ci àdduna Sëñ Tuubaa di ko tere taalibe yi di ko tere jullit yi ñu bañ di sànq suñuy waxtu ndax jullit doomu aadama sax lay wax amul lu dul waxtu wii mooy sa capital te capital bu nga xam ne la ci jaaykat du ko foye li nga xam ne moom lay commercer yow ko muy sa capital loolu commerçant bi du ko foye jullit nag ak nit ci àdduna kuy dund ci kaw suuf sa nokk yi di dem ak a ñëw mooy sa capital te loolu bon boo ci sànq wala bu ci dem te amalu la benn bonus bu mu la indi rek daanaka perte nga ko ku xam loolu nag moom mooy yaxantu ci guddi gu dem nii muy jóg këram sellal xolam xam ne ndegam tubaab yi ñoo mën a def loo xam ne boo ko amee maanaam tey seen carte yooyu ñuy def maanaam loterie ak yooyu mën nga cee gagné benn affaire rek sa dund gépp dootoo liggéey tey foo toll di am xaalis te ci ay tappale rek lañ ko defe kon ndegam tubaab a mën loolu masa suñu borom kon def ay ngëneel yu bëri ci yenn ci guddi yi ngir yërmandeem xiir nu nag ak di ñu digal ngir ñu sàkk ju yërmandeem saari'u ilaa magfiratin min rabbikum wa rahmatin na ngeen di njëkkante ci bul wootee tey jëm ci lu baax ngir ngeen taseeg seen yërmandey borom kon nag jullit piir murit piir moo mën a jariñ ci guddi bi demee nii day fab alalam def ci ni ko Sëñ Tuubaa waxe
du ca yem bu fa temps def ci du ca yem waaye mu dem teewe fu ñu koy defee ànd ak teewlu ak déglu ak sàkku ngërëm ak sàkku yërmande yàlla ji wàcc ci bis bu demee nii te xam ne li ñu santaane yëpp mënu ci dara te dina mën a taseeg boromam kooku moom la bis bii mën a jëriñ bu ko defee nag ñu xam ne bis bii liñ ciy jariñoo buñ fi jógee yàlla buñ ko yàqaat ndaxte kat gis ngeen yéen a ngi dégg tey dëkk bi yëpp a ngi riir ak tudd yàlla dëkk ba bi yëpp a ngi riir ak i gàmmu ñëpp ay jullit lañ tey ci guddi gi waaye bu subaa boo génnee ci mbedd bi mel ni du ñii ñoo doon gàmmu bi lu doy waar jullit boo xam ne gàmmu ba gàmmu ngay xam ne jullit la Tabaski ba Tabaski ngay xam ne jullit la Korité ba Korité ngay xam ne jullit la loolu lu mu jullit sëñ Modou Aminta Fall misaal na ko ci taalibe nee na taalibe day làggi taalibe nee na day làggi foo ko fekk ni mu mel ci lu baax ak wut ngërëmal sëñ bi ak bëgg ko da caa làggi du dem ba mu yàgg mu bàyyi ko fa dem defi leneen ba mu yàgg mu del si baat nee na ku làggi nag bu dee léeg-léeg nga dox normal nee na làggi woo kon jullit te mooy murit bi rek dafa war a làggi ci lu baax nii mu góorgóorloo ba teewee fu muy gàmmoo te ki ñuy gàmmoon li ñu war a xame ci moom mooy li ñu fiy digle ci lu baax yépp moo ko digle woon li ñu fiy tere ci lu bon lépp moo ko tere woon waaw yow loo jëriñoo ci gàmmu gi ndax jëfe nga benn ndigal ci li yonent bi indi woon wala bàyyi nga benn tere ci li yonent bi tere woon jullit piir mooy def loolu te fekk ñu bis yu demee nii li muy jëriñ mooy bu fekkee ne fekke nga ko te teewee fu ñu fay waxee lu baax di fa teree lu bon mu am loo xam ne bi ngay dem ca barab ba daa nga ko def waaye bi nga fi jógee dootoo ko def kooku moo jëriñu ci ku fekkee fu ñuy warante am loo xam ne daawoo ko def waaye bi nga fekkee waxtaan woowu dootoo foo toll di ko def léegi muy tudd yàlla muy jégglu sa borom muy sax ci di waxtu juróom muy sax ci di seere waaju baax di def xidma bii Sëñ Tuubaa woote te mooy defal nit ñi te yàlla tax foo toll sax sa dund gépp ndax xam ne sa temps lu gàtt la te it sa temps dong nga am pour am loo xam ne fa nga jëm dootoo fa jóg ba mukk te li nga fa war a dundee yëpp fii nga koy liggéey nga xam ne am na ñoo xam ne Sëñ Sàmbay nee na yàlla na ko yàlla doon leer ci biir bàmmeel rek danañ fa yenn di fande di dëñe ndax lépp lu ay def ci lu baax bu duggee ci biir bàmmeel ci loolu lañ ko yóbbu muy xew loolu parce que doomu adama ruu la ak yaram ruu yi jëf yu baax yi ñuy def moom lay dundee tudd yàlla fekk ji gàmmu julli joxe azaka saraxe dimbali sa mbokkum jullit jëf yu baax yooyu dañoo am ay ruu yoo xam ne ñooy dundal sa ruu gi ni nga xam ne ceeb bi ak yàpp bi ak mburu mi mooy dundal yaram wi kon doomu adama ñaari mbir ko composé ruu ak yaram lekki zahir yi ak naani zahir yi ak xool yi ak seetaan yi loolu mooy dundal yaram waaye nag ruu gi moom li koy dundal booy jaamu yàlla ak tuub ak dellu ci borom kon nag ku dugg ci biir bàmmeel ba sa yaram yàqu yaram moom dootul lekk bu nekkee ci bàmmeel waaye ruu moom fu mu toll day aajo xewlu moo tax ñuy ñaanal ku faatu moo tax ñuy saraxel ku faatu moo tax ñuy seere ñu ku faatu ndax yaa defe ne faatu na waaye moom ma ngay dund ci biir bàmmeel bi kon nag lépp lu mën a def ci lu baax bu duggee biir bàmmeel jëf moom mooy gunge nit ba ci biir bàmmeel la nga jëfoon ci lu baax moo la fay jiitu yàlla na yàlla musal ci samaan waaye boo defee samaan yi dala fay jiitu li nga def ci lu baax nag moom ngay xiiwloo boo nekkee ci biir bàmmeel moo tax soo ciy xiiwlu ba mu jeex ña nga fa bàyyi suñ la fàttaliku tiiñaan da ngay dëñee te xoolal am na ñoo xam ne bañ faatoo léegi mat na ñaari junni at ndax ñi ngi leen di ñaanal ba léegi ndax lañ jëfoon ci lu baax jeex na wala jeexul te yowmal xiyaam taxawagul te yowmal xiyaam duñ fa demee duñ fa jógu moom kon jullit bi mën a jëriñu ci lu mel nii mooy ku yeewu ci lii ndax li lay njëkk a jàngal mooy gëm yàlla te gëm yàlla bokk na ca gëm yàlla ci boppam gëm malaaka yi gëm téere yu wàcce mais gëm yowmal xiyaam ak dogal yi moo tax alayhi salaatu wasalaam mi ñu yónni woon mu ñëw ci guddi gi tey lépp lu muy wax ñaare da koy lëkkale ku gëm yàlla gëm yowmal xiyaam man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut képp ku gëm yàlla te gëm na yowmal xiyaam dana ñëw nay wax yiw te noppi
parce que ku gëm yomal xiyaam mooy koo xam ne gëm na ne lépp lu wax yàlla nga koy enregistré di ko bind te bu yomal xiyaam yi dina la taxawaat ci kaw ci kanam mbooloom ñëpp jàkkaarloo yow ngay wax la nga waxoon bu boobaa yàlla nekkoon wax ju baax yàlla nekkoon jàng alxuraan yàlla nekk yëkkati xasida yi Sëñ Tuubaa yi waaye bu dul loolu rek gàcce la ñuy am moo tax lépp lu yeneen bi wax ñaare day attirer attention wu jullit bi attirer attention murid bi ci ku gëm yàlla mooy xam ne yàlla am na moo ñu bind ndax kenn indiwul sa bopp te kenn du fi jële sa bopp kon xam nga am na lu fi indi ndax loo gis mu am rek am na ko def kon yow dañ laa bind boo gëmee yàlla ba noppi nag dafa da ngay war a gëm ne yàlla yónni na ay yonent yoo xam ne nee nañ bis dana ñëw mu daggal ñun ñëpp ci barab dekkal ñu kenn ku ne mu xool la nga daan jëf ak la nga daan wax lu ci yiw mu fay la ko yiw lu ciy safar mu fay ko safar wa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara alxuraan a ko wax jullit bi gëm loolu nag day fexe ba ay xayranam di bëri te mooy lu mel nii mu di ko fekke ji di ci def alalam di soññ nit ñi koy def ak di leen jàppale ndax buñ deful lii rek def leneen tey la gàmmu samedi bii di ñëw rek nga dégg dëkk bépp di def leneen lu wuteeg li ñu doon def mel ni di ñun ñoo doon def lii tey loolu kenn ku ne ci ñun am na ci responsabilité rawatina nag parents yi ak mag ñi ak ilimaan yi ak kilifa diine yi ndax nit ñi am na ñu bëri ñoo xam ne lu baax rek lañ bëgg waaye amuñu kàttan xamuñu luñ dégg rek daal dem fekk ji ko kon responsable yi nañu xam ne yonent bi dafa wax benn hadis boo xam ne ñun ñëpp lañ ñeent kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi yéen ñëpp de na ngeen xam ne ay sàmm ngeen te sàmm bu ne dees na ko mës a laaj lam doon sàmm kon waajur yi nañu xam ne ay sàmm lañ ci seen doom yi leen yàlla booleel war nañ leen a yar teg leen ci yoonu l'islam tudd leen turu baax moo tax tubaab yi toog ba léegi ñu wax droit de l'enfant ba l'islam waxee droit de l'enfant dafa yàgg doom juree bàyyi war na koo tuddee turu yiw soo ko tuddewul turu yiw bu yombal xiyaamee da ngeen ko la yoon ndax yaa ma tudde woon nuñ may reexee wala nga tudde ma tur woo xam ne du dara ci l'islam loolu l'islam da koy bañ li nga war a njëkk ci sa doom mooy tudde ko tur bu baax soo ca jógee nga yar ko yarul l'islam boole koog ñoo xam ne dana ko jaarale ci njoonu njub soo ko mënul nga wuti ku ko mën mu defal ko ko jàngal ko alxuraan yi ba mu mën a xam lu muy jullee su mënta mokkal lépp itam xamal ko ne nangam dafa dagan nangam dafa arab bul def nangam bul def nangam xamal ko ne di nga dee dekki suñu borom taxawal la di la isaab sawara am na ajjana am na loolu wujur wu ne ak borom kër bu ne da nga ko war a xamal say waa kër soo ko deful bu yomal xiyaamee ndax am na borom kër yoo xam ne ñoom dañuy julli ji bis bu ne ñu nga jàkka ji waxtu ne ñu nga jàkka te xamuñu seen njaboot lu ñu nekkee sa julli boobu ngay julli nag bu fekkee yaroo sa njaboot tegoo leen ci yoon wu jub bu yomal xiyaamee dañ lay fay ba dara desul lu àjjana nga ne warañ bëgg a dem ñoom njaboot yépp ñu yuuxu ne yàlla waxal kii kat moo doon suñu waajur doon suñu responsable moom kat moo doon julli ba nga fay ko waaye moom mosuñoo dugal julli mosuñoo digal lu baax mosuñoo yar tuddewu ñun turu lu baax jaarale wuñu fi baax ba tax ñoo ngi nii bëgg a dem sawara waxtu nañu fay suñu àtte jooja kon nañu xam ne kilifa dafa am responsabilité ci waa këram te dëkk bi nii mu mel adduna bi sax laa wax nii mu mel ci ak yàqute kenn bañatul dara kenn rusatul dara kenn jombatul dara kenn wutatul lu baax kenn bëggatu ko xool yëpp adduna yi kese ak matériel la ci nekk léegi loolu li ñu dem solo nit ñëpp moo ko waral bu fekkoon ne kenn ku ne xam ne di nga laloo sa ndeyjoor bii te boo demee suñu borom dina la laaj lu ne alxuraan wax na ko wa kullukum aatihi yawmal qiyaamati fardan kenn ku ne da nga dem ba wéetal sa borom ba defe ne yàlla amul beneen mbindeef yow rek ndax ni mu lay laajee ni mu lay contrôler loolu góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo ci yem bu kenn defe ne da ngay jigéen ba yàlla du la laaj góor ñi lay laaj bala defe ne damay xale ba payi la ñuy laaj waaye man du ma laaj jëmm yi ñoo magante waaye ruux yi yëpp lañ bindandoo benn bis lañ leen bind kon ruux yëpp commencé bëgg gi ñu bëgg ñu yërëmante nag moo tax kenn ku nekk ñu wutal ko dat bu muy juddu wutal ko ndey ak baay ndax ñuy yërëmante ak di dimbalante ndax sa baay mi la yoroon ba ngay gune di la defal lu ne ak sa yaay mi la doon nàmpal di la boot soo màggee bay mbër da nga leen dimbali ñoom waaye bu fekkoon yàlla daa bind nit ñi kenn ko ne cëpp jóge asamaan doo gis kenn ku yërëm kenn amul sama rakk la amul sama mag la amul sama baay la kon nañu xam ne
ku nekk di nga mës a wooteeg sa borom ak koo mënti doon te loolu bi ngay ndaw lañ ko war a jëmbat ci sa xol nga xam ko jàngal la baati seede yi nga seede ne amul benn buur bu du yàlla mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah muhammad yàllaa ko yónni pour mu ñëw wax leen li yàlla bëgg tere leen li yàlla bañ te boo seedee muhammad seede nga yonent yi yëpp kooku lañ yónni woon ci guddi gu mel nii mu ñëw indi mission boo xam ne bi mu fekkee àdduna bépp dafa lëndëm ñëpp di tooñ seen morom kenn ku nekk def lu xaraam ba defe ne ba yaakaar tas ba kenn xamatul foo jëm ci la jant bu fenk bu mel ni Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fenkoon ci guddi gii tey di fukki fan ak ñaar ci weeri gàmm fukki guddi ak ñaar keroog la seytaane yuuxu daw xam ne ne adduna tukki na ci moom tey ndax kii ibbi bunti texe yi ñëw na kooku ubbi bunti texe yi nag moom la ñuy fàttaliku boo koy fàttaliku nag da ngay xam lan la digle woon moom alayhi salaatu wasalaam lan la tere woon lan la fi indi wax naa ko du may tàmbali suñ borom boo ko tagg waaye tagg ko lu dul jikko yu rafet wa innaka la ala xuluqin azim ku tedd moo gane woon àdduna ci guddi gi tey nañ jàngee loolu ci gàmmu waxoon naa ko keroog ne tëbaski buñ ko doon jàngal léegi kër yëpp jub famille yëpp jub tëbaski rek nga xam ne l'islam ni muy jàngalee dafa doy waar ndax day fa benn affaire boo amoon boo xam ne ba muy am ñun ñëpp kenn fekkewu ko mu di ñu ko répété waat xoolal tëbaski at bu ne mu ñëw tëbaski loo ci war a jàng yow miy borom kër tëbaski loo ci war a jàng yow miy soxna tëbaski loo ci war a jàng yow miy doom suñu borom daf luy wax ne yéen xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam am na benn famille bu fi jaaroon bu baax boo xam ne ñoom ñëpp dañ maa gëm te topp sama diggal waaw waaye famille booba noonu ñu def na ngeen di def ndax seen famille yi baax famille kan la Sidna Ibrahima alayhi salaatu wasalaam Sidna Ibrahima borom kër yëpp dañ xool ci moom borom kër bu gëm yàlla la woon di bàyyi lim tere di jëf lim digle ak loolu lu mu mënti doon mu toog ba am téeméeri at ak ñaar fukk te amul doom bëgg yàlla def yàlla ci xolam ba suñ borom tudde ko xaritam waaye suñ borom nag boo nekkee xaritam day bu dee nit ñi kese day mel ni doo xaritam ndax boo nekkee xaritam nag ci la lay yoo xam ne sa xol bii lu dul mën génne ko ci Sidna Ibrahima am doom ju nekk nit ku baax muy Sidna Ismaïl alayhi salaam waxuma la baaxaay bi ak yar bee teggin bi waaye dafa nekk yonent boole te loolu mi ngi ko am gannaaw bu mu amee téeméeri at ak nangam xam nga ne doom ju nekk bàyyam bëgg na ko waaye doom yooyu amee ci yi condition mu mel nii mooy rawati Sidna Ibrahima bëgg Sidna Ismaïl nii la bëgg a wéetu ko yàlla nag ne ko man xol bi man mënuma koo bokk ak kenn ginnaaw danga maa bëgg lu dul man rek daa war a génn sa xol bi daal di koy digal ci wax yu ne ko reyal sa doom ji te parce que laa leen di wax de li ci nekk rendil sa doom ji mu jóge fi tax sa xol ji lu mel ne ko bokk ak dara Sidna Ibrahima foofu la ko yàlla nattoo pour xool gëmam ndax yàlla moom soo ne moom gëm naa la danaan nañ ko seet waaye du taa ngeen gëm naa rek mu bàyyi la moo tax jullit foo la fekk dañuy néew doole dañuy am ay problème tubaab yeeg yéefar yi leen ëpp xaalis mais loolu du dara saayir bi la baatin bi moo jar a seet suñu borom dalay testé rek boo góorgóorloo dëgër boo góorgóorloo gëm ko bu xéwali ñëwee dootul jeex waaye bu la nattoo nag nga yuuxu wala nga yox-yoxi mu daal di xam ne yow seen ngëm dëgëru moo tax bi mu nattoo Seydina Ibrahima ne ko sa doom bi na nga ko rey dafa dëgër li doom ji neex ci xolam mu daal di koy woo ne ko damaa bëgg nga fa buum ak sart bi ñu dem ci xóor wi taxanal fa sa yaay luñ toogee ndeke yow da ko bëgg yóbbu ba ci àll ba rey ko seytaane feeñu ko ne ko Ibrahima looy bëgg a def lii lan la mu ne ko yow yaay kan bay ma laaj li ma bëgg a def mu ne ko déet man damaa gis nga woo sa doom ji di ko bëgg a yóbbu ci àll bi te xamoon lu ngeen di bëgg a def mbaa du saxal daa ne ci rey ko xam nga seytaan day xam lu ne moom bul def loolu de amoo lu dul mooma te doom yombul am nga téeméeri at doo ko am mu xam ne kii di bëgg a dox diggante man ndigalal yàlla parce que seytaane nit la rek fi mu ne nii booy bëgg a def dara kenn ci nit ñi mu ne yow da ngaa ñàkk fay lu tax ngay def nangam seytaane jaar ci moom solo ko parce que xam ne li ngay bëgg a def ci lu baax pour mu dévier la Seydina Ibrahima comme yonent la moom mu daal di koy xam daal di sëgg ci suuf for juróom-ñaari xeer sànni ko loolu mooy jamra yi ñuy sànni ca màkk
mu xam ne kii du ko mënal dara mu ne ko fa yàlla bandi ñëw ci Ismaïla yor buum gi ak sart bi topp ci bàyyi mu dogale ko moom seytaane waaye Ismaïla foo jëm nii mu ne ko dama ànd ak sama bàyyi ngeen ñu dem ci xur yi wut fa matt mu ne ko déedéet sa bàyyi am na lu muy bëgg a def de baa xam nga ko mu ne ko sama bàyyi déedéet sama bàyyi kay deful dara mu ne ko ah kay nee na yàllaan gi boo ko digal bu rey la dara lay desoo demee mu ne ko rey man nu ma def sama bàyyi ba mu ma rey mu ne ko loolu lay jot ci xolam de soo wattul sa bàyyi bii de dund yombul te yow gune nga àddunaa ngi sa kanam xam nga rek wan li si ne sa kanam yépp pour nga bañ a def santaane yàlla Ismaïla di ko xool moom yàlla comme yonente lu moo xam ne kii bëgg a dox ndigalu yàlla ak yonentam kii seytaane la moom itam mu sëgg for juróom-ñaari xeer sànni ko kii mooy yeneen ñaari jamra yi ñuy yeneen juróom-ñaari jamra yi ñuy tibb mu xam ne ñii du leen mënal dara mu dem ca jigéen ca yaayu Ismaïla te xam nga Seydina Ibrahima njëkk loolu dañ ko def fabal sa soxna su ndaw si yóbbu ko ba ca àll ba wàcc ko fa delsi loolu yaakaar naa ne kuñ ko testé woon ci ñun fii doo réussir bu ne woon fabal su mag si sax nga naan waaye su ndaw si seet bii doog a jóg mu gën a ndawee ñu ne la fab ko yóbbu ba ca àll ba nga wàcc ko fa moom doom Seydina Ibrahima def ko te mooy fii Màkka nekk tey ba mu ko fa wàccee mu ne ko nijaay fii nga nuy bàyyi ci àll bii maag sama doom kese mu ne ko waaw wan ko ginnaaw nangu ko wuyu sax ah nijaay fii nga nuy bàyyi mu wan ko ginnaaw nijaay ba muy ñetti yoon mu ne ko xanaa yàlla la ko digal mu ne waaw mu ne ah kon demal yàlla duna wacc xoolal ji tontu yu jigéen bu dee yàlla moo la ko digal demal xam naa ne yàlla duna wacc nga xam ne bu doon jigéen tey buñ la tàccoo mbaa ñu rege ñu la yaakaar naa ne yow sax doo leen njëkk kër ga waaye mu wacc ko foofu kon nga xam ne Seydina Ibrahima yàlla digal na ko digal lu jafe te mooy rey doomam waaye ngëm gi ak mot gi mot borom kër di doxal li yàlla wax moo tax mu nangoo rey doomam Seydina Ismaïla bi ko koy bàyyam waxee ne ko yàlla kat moo ne inni araa fil manaami an asbahaka damaa gis ci wax yu mooy géntu yonent yi ne dama laa war a rek lu mu ca teg yaa abati if'al maa tu'maru satajiduni insha allahu min as-sabirin bàyyi defal li la sa borom wax bu dee moo la ko sant xoolal bàyyi bi ak doom ji léegi nag sa doom kaay yónni da nga koy yónni waxuma la kaay ma rey la kaay koy yónni muy ñiit ñi te ak xanaa dañoo xoolul lii def ci tabaski dangaa xamul lan moo waral tabaski moo tax sa baay di lay yónni wala bu di la sant dara ngay di diital ndax kii ñuy tabaskil tey jii bàyyam da ko noon kaay ma rey la waaye lam tontu yéen ñëpp ko dégg ci alquran yaa abati if'al maa tu'maru bàyyi defal liñ la digal la wax te ba mu demee ba di ko rey sax da ko ne bàyyi defal naa takkal sama bët yi parce que boo may xool ma lay xool sax mën naa am yërmande dugg la te kon doo ma rey seetal ma doom ji baax ji mel nii mu takk bët yi mu ne ko bàyyi dama yaakaar nag maa war a fi dëpp parce que même boo ma wonee kanam bu ma la wonee kanam sax mën ngaa am yërmande waaye boo ma dëppee doo ma gis du ma la gis ah yaay gi amoo benn lu dul benn doom ñu ne kaay ñu rey ko mu laaj Ibrahima mu ne yàllaa ko sant bu ne bu la ko yàlla santee def waaw xool leen jigéen jooju moom itam seen jëf ju tedd jooju ñu doon def nga xam ne ba mu ko sànnee ca àll ba moo wax doomam doom ji daa jooy ngir mar di jooy ba làmmiñ yu kole ngir amatuñu ndox muy daw di yéeg ci montagne Safa ak montagne Marwa di seet ndax dina gis ku ko wallu wala mu yót ko ndox mu doomu di naan balaa moo faatu te borom ko digal mu toog foofu ci àll ba doomam xiife noonu amul lu mu ko nàmpaleet ci la Sidna Ismaïla di wex ko ba teenu sam-sam génn nga gis fayu yàlla fi muy tàmbalee tey jii àdduna bépp ay barkeelu ci sam-sam waaye kam yàq kam muñ ba sam-sam ñëw kooku lu ne la de moo tax jigéen ñi nañ xam ne lu baax yombul te tàmbali ba day mel ni da ngay perte booy jëflanteeg yàlla ndax yóbbu la ci ba ca àll ba yàgg sa doom sànni la fa amoo lekk amoo naan ba seen lekk ak seen naan jeexee nga toog fa xam ne yàllaa la ko def ba muy teggi natu bi kooku yombul kon nag Tabaski ci misaal rek laa doon wax yàlla dañuy misaal famille bu baax boobu famille bu gëm yàlla boobu bàyyi bu gëm yàlla boobu te am pastéef ci jëfe li yàlla digal ak lu mën ci doon sol yi xale yi sol baaxuñu borom kër bi na taxaw def ni Seydina Ibrahima kenn waxu la nga rey xale bi dañ ne bu mu solati lu gàtt mënoo ñun ñëpp fi mu ne échoué nañ ci boobu côté te kat ñi ngi màggal Tabaski di rey ay xar boo amul xar di jooy te yow lenn ci liñ sant war a borom Tabaski yow doo ko def mënoo ci lenn sa doom ji bu mu sol lu gàtt rek mënoo koo risqué yow da nga naan pat parce que boo waxee yaay ji antironi waaw buñ ne woon kaay rey sa doom ji kon nooy def doo ko def
doo ko def waxuñu ñu rey ko dañ ne nañ ko yar Seydina Ibrahima ñu reyloo ko mu réussir ñu yar loolu mënuñoo réussir yar rek. am na ñoo xam ne dañuy jox seen doom lu leen neex ñuy def lu leen neex di lekk lu leen neex waaye gëdd ko rek ñemewuñ ko gëdd ko rek yaay dinaal baal sama doom ji xanaa moom rek nga gis ba àdduna bi mel nii ci ay caaxaan ak i fo ak sori mboolem li taxoon Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañu yaakaar mer ba dem ci dase tubaab yi ngir bañ ñu nasaraan tey boo koy xool daa mel ni ñun ñëpp nasaraan lañu moo tax nañ jëloo si waat suñu xel ne daje di gàmmu baax na loolu waaye la nga jëlee sa gàmmu ga mu tax laa jub mu tax laa bàyyi àdduna bii mu tax laa bàyyi lu ñaaw loo doon def mu tax laa yar sa doom yi moom la ñu war a jëlee ci gàmmu waaye jóge ci gàmmu bu subaa fii yëpp di ay sabar fii yëpp di ay tëgg fii yëpp di ay caaxaan xale bu jigéen borom doo ko mën a xool ndax solin mu ñaaw ba muy sol loolu du gàmmu bu den dara liñ jëli ci gàmmu gi dañ koo exploité nañ xam ne suñu ngëm dafa waroon a gën a dëgër biñ déggee liñ ne yonent bee ko wax nañ xam ne suñuy jikko daa waroon a gën a rafet biñ teewee gàmmu ndax borom jikko yu rafet ba suñu borom tag ko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim moom lañ doon màggal bi moom ci boppam mu wax ne innama bu'itu li utammima makarimal axlaq man jikko yu rafet yi man yiwe man mën a am yar am teggin moo tax yàlla yónni ma ngir ma mottali ci ko kon jullit bu ne war naa seet ana lan la am ci yónnenti boobu ñu yónni woon yónnenti bi alayhi salaatu salaam su ko ci amul na ko jéem a wut bopp na góorgóorlu na def effort xam ne adduna bi dafay jóg boo dëkkee ci def lu ñaaw wala seetoo li suñu borom digle itam bis dana mës a ñëw ñu tag si tànk yi de yóbbu la ba ca àll ba gas ba mu xóot dugal la ba ci biir suul ko ba jar ko dem bàyyi la fa yow kese ak koo mënti doon ak loo baax baax nag ak loo yées yées ñun ñëpp ñoo bokk fa nuy mujj bis boobu ko ko dul bàyyi xel sëñ Sam wax na ko guddi gi ngay njëkk fanaan ci bàmmeel dara melul ni moom dara melul ni moom parce que yeneen bi wax na benn wax boo xam ne koo ko dégg da ngay tiit Saad ibn Muaz ci ansaar yi la bokkoon yi nekkoon Madina ci saaba yi te sëñ Tuubaa kat wax nañu nañu jàng histoire saaba yi ndax saaba yi ñooy seen bàyyi ci diine gis nga sëñ Tuubaa ni muy jàngalee boobu xamee ne taalibe mooy saaba dafa ne yéen saaba yi yéen taalibe yi seen bàyyi ci diine mooy saaba yi ñu loolu mooy dem leen étudier leen ba xam ci lu nekkoon Saad ibn Muaz ku baax la ku yiw la ku bëri ay ngëneel la ku gëmoon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy Sayyidu Bani Aws ñaari xeet yi nekkoon Madina di xeex kenn ka mooy ki jiite woon benn xeet bi mooy Saad ibn Muaz Saad ibn Muaz boobu dafa tedd ci suñu borom ba nga xam ne yonent bi nee na benn mouchoir ci yi muy fompoo benn mouchoir rek bu ñaqee yi muy fompoo moo gën àdduna ak li ci biiram ndax tedd mouchoir rek Saad ibn Muaz bi mu faatoo arasi suñu borom ji yëngu na qad ihtazza al-arsh li mawti Saad ibn Muaz su yonent bee ko wax nee na ku tedd ngoo ndax bi mu faatoo arasi suñu borom ji doon jaay di def nii ndax ni mu baaxee ni mu tedd juróom-ñaar fukki junniy malaaka wàcc nañ jàpp ci jaat gi ndax tey daayu waajooyu Saad ibn Muaz dafa tedd ba nga xam ne juróom-ñaar fukki junniy malaaka dañoo wàcc ànd ci rob bi te ñooñu mosu ñoo wàcc ngir kenn mu ne waaju baax jooju ngeen di gis bi mu duggee biir bàmmeel naj na ko naj boo xam ne penkook sawu ku dul nit ak dindi rek dégg nañ ni ko tànce pour wol li nga amul kenn ku ciy mucc ku dugg biir bàmmeel naj la ndax waa jooju bu doon tedd rek bu doon baax rek bu doon gëm Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek bu dul bëri ay ngëneel ci yàlla ba nga xam ne musuwaaram bi muy fompoo gën àdduna li si biiram mu faatu aras suñu borom ci jaay bu ne monte de aras naj suuf naj na ko bi mu duggee bàmmeel naj goo xam ne penkook sawu dégg la waaw am nañu sàmba su doo bari si kon fu ñu jëm moo tax ku mën a jëriñ ci guddi gi mooy kuy xalaat loolu te malheureusement nag waxtaan yi ñuy def ak gàmmu yi def deesu ci wax nit ñi lu tax ñu teewlu seen borom deesu ci yee nit ñi pour ñu xam ne dañ fi jóg dañuy fecc ak tàcc boobu set ku ne dem ji gàmmu ko ci ñaaw dee ji gàmmu ko ci defet maa la gi loolu lañ daan gàmmu Sëñ Tuubaa ñëw ne déet indi gàmmu bu mel ni yii xale yi doon def léegi jës boobu mooy boobu mu xadimaat nga xam ne waa ju baax jooju dafa faatu aras di yëngu Sëñ Tuubaa nag nee na man su ma fabee sama xel ma aras day tàmbalee jaay xoolal ñaari affaire yi ni mu wutee kii dafa faatu aras doog a yëngu ndax màggaa yi li mu def Sëñ Tuubaa nag day bind isa katabtu tasarsu maliki waxtasa bi tasbihi kullu malaki su ma fabee sama xalim rek man Sëñ Tuubaa
arasi yàlla si boppam day jaay di def nii te yemuta nag waxtasa bi tasbihi kullu malaaka mu fa nekk danaan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar ba ba Sëñ Tuubaa di def xalima moo tax lu yaakaaru la lii ñu doon def léegi lu jar di fekke la te ñu di koy waajal pour déwén bu ñu fi jëmatee nañ sellal suñu yéene xam ne mucc àddina ak àllaaxira ci leen jëm loolu ñuy wax ci tiitaanga yeeg yëpp teewee guddi gii déglu xasida Sëñ Tuubaa ñu mën ñu te musal nit kon ñu xam ne u fàttaliku yooyu te teewlu ko di ko ragal xam ne di nga ci mës a dem bis te xam ne métit yu bëri nekk suñ kanam te Sëñ Tuubaa loolu da ko wax ba tey mbooleem bind yi muy bind nii waaye nag malheureusement comme li ma waxoon léegi duñ ñu wax li Sëñ Tuubaa wax ci métitu bàmmeel déedéet gaa yi gàmm duñ wax loolu duñ ñu wax li Sëñ Tuubaa wax ci sukuraatas ndee duñ ñu wax li Sëñ Tuubaa wax ci dee parce que Sëñ Tuubaa nee dee lu ko njëkk moo la gën a métti lépp lu la mës a dal ci métti rek dee ko gën a métti seetal loolu lii ndel ci ay nit ci métti yëpp Sëñ Tuubaa nee na dee gën a métti loolu ku seet mu xam ne que Mawaahibul Quddus di nga ko ci gis ñu dem ne fa lay yem mu ne pourtant bu dee weesoon lu ñëw gën a métti dee biir bàmmeel moo gën a métti dee foofu loolu yëpp bu la koy jàngal moom day ñaan yàlla musal ci jàng leen sindi di rek ni mu musuloo ci dee ak métti dee ak biir bàmmeel ak la fa nekk loolu mi ngi la koy waxaale waaye di ñaan suñu borom en même temps ci wax gi mu la koy wax mu musal la ndax Sëñ Tuubaa amul jot moom métti ndee dangam nangam di la ko bindal ci déedéet day tàllal yoo xam di ñaan yàlla mu musal la ci métti ndee bu ko defee nga xam ne kon métti ndee am na mbugali bàmmeel am na noonu lay jàngale moom Sëñ Tuubaa li yonent bii ñuy doon gàmmul tey jii indi moom moo koy jàngale njàngin mu rafet di ko war nit ñi war ñi rafet ne wa sunnatuhu insha rabbihi ubayyin kon nag wax ji xam naa ne jarul guddal li may wax ñëpp ba ko gën a xam waaye li am solo rek mooy ñu seetlu fii jamono gi toll ak yàqu-yàqu yeeg ñaaw téef yi ñëpp bëree xam ne mucc ci jafe lool waaye nag ku ci bëgg a mucc te am pas-pas da ngay dimbali lu mel nii ñun waa koñ bii dañu xam ne daara am na fi joo xam ne àllar bu ñu nekk ñu tase bi lu mel ni lii ma doon wax ci mbindi Sëñ Tuubaa yi ñu ko fi waxtaane te ñu ci gën a bëri si ñun kat duñ déglu fenn l'islam duñ déglu fenn waaraate ndax rajo yii ku nekk dégg na li ñuy teg suba ba ngoon musique rek suba ba ngoon rajo yëpp boo jàpp loolu lay teg doo ci xam yàlla doo ci xam yonent bi sa temps di dem te temps waxoon naa ne mooy li nga gën a seerle ci àdduna temps moom la jullit bi am bu ci dem te yóbbul la dara doo ci am dara da nga koo perte kon tax Sëñ Tuubaa daf ñëw digal ñu xam ne am na lu rëy lu ñëw suñ kaw ñu waajal ko jox ko àttam loolu mooy tax ñu tiit boobu suñu mucc ji loolu mooy tax ñuy organiser lu mel nii kenn ku ne yëkkati alalam def ci ngir màggal ko kenn ku ne yëkkati alalam ñaqam def ci kenn ku ne yëkkati jëmmam ñëw teew dundal guddi Yonent bi alayhi salaatu salaam jël ci jikko yu rafet yi mu indi woon wax nañ ko léegi ku déggoon arab fi mu ne barsam bi sëñ bi doon jàng jikko Yonent bi ak baaxaayam ak na mu juddoo yëpp ma nga ci war waaye yaakaar naa li ëpp solo ci ñun moo ñu xam jikko yu rafet yi mu indi woon ak baaxaay ba lu baax lu ne Yonent bi def na ko ci àdduna alayhi salaatu wasalaam dëkk naa nit ke di fab ay butiti xar ak i sérbiriti béy di ko sànni ci këram ak di ko sànni ci cinam waaye su ko gisee du def dara lul fab randal yóbbu ci àll ba xam na ne kat dëkkandoo bee koy def mu di ko def ba mu yàgg mu gisatul waa ji mu toog ñetti fan gisul waa ji sànni dara nu mu def moom alayhi salaatu salaam nga am tànk bu tedd ba dem seeti ñëw fekk ko mu feebar ba bëgg a def mu ne ko sa waa ji loolu def xanaa dangaa mu ne waaw man de ñetti fan yëpp damaa feebar mu ne waa kay man damaa gis li nga daan sànni kër ga sànneetoo ko ma xam ne am na loo jot ma di la seet si mu ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah lii mooy ji ko rek waaye bu ma defee danaa ko gën a bu man xam na ne maa ko gën a réew loolu yonent bi jàngale wu ko alayhi salaatu salaam Sëñ Tuubaa bi yaakaar jàngale ko kuy roy da ngay roy lu baax alayhi salaatu salaam bii moo ñu yar xamal nu yàlla xamal nu yonent bi indi fi ay preuve yu wóor yoo xam ne daa wane ne yàllaa ko yónni kon nag bu ñu àdduna nax wala tubaab yi gëlëmal ñu ba ñu bàyyi lañu suñ diine sant li ñu suñ diine sant
buñ ci am benn complexe. jigéen ñi dañuy sol yëre yi jullit yàlla moo ne muur leen seen awra yi nañ ko muur loolu bul ci am looy rus ku dee yow namul sa bàmmeel ki nga xam ne day def lu ko neex di sol lu ko neex bàyyi mu dem bis dana mës a ñëw ñu solal ko ba mu jeex te du ci mën dara ñuy bañ a sol lu jot bala ñu leen a rob solal leen lu jot te duñ ci mën dara. sëñ xaas bàkkee ko wax nee na jub ak yaru moom leen di def ci àdduna ku ko deful bis dana mës a ñëw nga jub ndax mës ngeen a gis néew bu dëgg néew bu ñu ko tegee di ko indi day jub xoj ah néew bu réew nag kenn mës na koo gis néew day yaru di ñu wax yëpp yoonam du ci nekk daa yaru moo tax it loolu la ñuy def ci suuf nee na ku ko defut it bu yàlla wootee booy dem di nga fexe ba def da ngay jub xoj ba pare yaru ba dëggatee bu la weñ dalee kenn du ko bu leen ko ëppal doo ko ëpp yow kon nañ xam ne adduna bii ñëwuñu fi ngir sax fi ndax kenn ku ne dafa am temps bu la fi yàlla jox temps boobu nag ci la lay may texe ak texe bi góorgóorlu nag yónni naa fi ay yonent wàcc naa fi ay téere ñu dem ma indi fi ay waliyu nga dem ba njut la ba njut la ku mel ni sëñ Tuubaa waaw waaye li ma mën yëpp maa ngi la koy jàppale bi te ngaa góorgóorlu texe sëñ Tuubaa wut ay barab yuy texeel wut ay xasida yuy texeel wut ay seex yuy texeel wut ay doom yuy texeel lépp ngir bëgg rek ñu texe mais malgré tout ça là dañ ko fay naan ñëpp di nuru ab yéefar boo xam ne dafa texee di roy koo xam ne amul lenn ci lu baax loolu complexe la tubaab yi ñoo ñu ëpp ay taax ak i étage waaye amuñu benn développement ndax fuñ toll ñu ngay reyante fuñ toll ñu ngay def lu ñaaw fuñ toll lii lislaam ay yëpp xamuñu ko ba di ko bàyyi yow nga xam ko yow yaa leen gën ba ki dem laa koy wax ma naan sunu mbokk taalibe yi nga xam ne dañuy gis ñuy tukkee ka ñëw ma ne bu leen ñee kenn ko tukki lii ngeen ne moo gën tukki fuuf dem naa New York dem naa Paris dem naa Washington du dara loolu dem naa ay dëkk yoo xam ne dañuy fanaane mooy yàlla bu sët rek ku la ko wax ne ko dem naa Touba dem naa Daaru Salaam dem naa Daarul Muxti ba daayu Sëñ Tuubaa yi jeex Daarul Quddus loolu moo jara tiitaroo yow tiitaroo moom muy tudd sa kaw naan dem naa New York New York mooy lan Paris mooy lan da ngaa xam sax lu muy firi lu mu fa jëlee fu mu ak nu mu ko amee dërëm bu mu fa jëlee dana wax yàlla nu mu ko amee te bu ko waxee ba pare mu ne foo ko def na Alaaji Ibrahima Sakho nee na am na dërëm yoo xam ne di nga wax foo ko amee waaye fi nga ko def dana yàlla dóoral moom loolu moo ko wax mu dóoral parce que fi nga ko def loolu moo ma ta loolu la moo ma ta yitte woo bu ko defee nag fekk daara ju mel nii ak barab ju mel nii ay xale yu ndaw yoo xam ne yaa leen mën a jur nekk fa di kurkuri di jéem a jëm ci lu baax ngay seen baay wala ngeen seen maam wala seen si nga jàppale leen parce que teewaayu mag fii ci daara ji rek lu rëy lay def ci xale bi ndax day xam ne li ne am na solo waaye bu fekkee xale yi kese yi toog bu yàggee ñu ne ñun lii bu amul solo suñu bàyyi ñëw fi wala suñu mag yi daa mel ni ay xaj yuy màtte moo nekk ci daara ji benn mag du fi jaar ñu ci bëri ci ñun tayal nañ sax toog di déglu ay pourtant loolu amul benn njëriñ de ndax saa boo jógee jëm fu ñuy tuddee yàlla wala ñu koy fàttali ko jéego boo jéggi suñu borom dana la ci defal ñett faral la bàkkaar bindal tuyaaba yëkkatil la daraja saa boo jógee rek jëm fu ñuy defal yow moo xam jàkka ja la moo xam waaratekat la moo xam fu ñuy jàng téere Sëñ Tuubaa yi la kon loolu dañu war a profité yee suñu bopp nag ci nelaw yu métti yi Sëñ Tuubaa wax na ko ba tey dénkaane yi mu dénkaane fii te ñu koy jàng nee na yeewu leen ci seen xandoor yu métti yii te jox mbir mi àqam bisa ngi ñëw boo xam ne kenn dootul xam sa ndey ak sa baay ku la yilif ak koo yilif ndax ñàngaayu bis la yow mal xiyaam du ay léeb de day ñëw kenn ku ne suñu borom dana wéet ak yow ba nga def ne moom dong yow dong la bind loola nag Sëñ Tuubaa nee sax ciy def lu baax ak di ko yéene ak di ko wuti foo toll di ci ngër-ngër rek moo ci musal illa man ata allaha bi xalbin salim foofa laa yanfa'ul banuuna maalun wala banuun alal ju bëri ku faatu fi ngay bàyyi alal jëpp wala ba doom yu bëri ñoom ñëpp kenn daa paa bi dafa faatu kenn du dem ànd ak yow ca ba mel lu la fay jariñ xol bu selloon ci lépp lu dul yàlla xol bu bàyyi caaxaan yii xol bu xamoon ne dina faatu ba tax muy wut yiw
xol boo xam ne fu ñu waxee yàlla du ko mën a muñ day dem teew xol boo xam ne fu ñuy defee ci yàlla du ko mën a muñ da cay def alalam kooku rek mooy mucc ëllëg du bëri étage du bëri jeeg du bëri carte grise yooyu yëpp da nga koy régler ëllëg rek ku ko am santal yàlla te delloo ko ci yàlla ku ko amul muñal te xam ne yàlla mi ngi lay dencal lu gën loolu loolu la Sëñ Tuubaa di jàngale. kon nag ngir gàttal rek ndax waxtu waa ngi jot ñoo ngi jégalu ñëpp tey sant ñëpp tey gërëm ñëpp bokk taalibe yi nga xam ne yaa fa dëgg yàlla mënuñu leen a fay mënuñu leen a gërëm mënuñu leen a fay ndax suñu fi nekkul kenn ku nekk ngir laaj ak di la yittewoo kenn ku ci ne def la ci xolam bëgg na te yàlla rek a tax te kat bëgg te yàlla tax moom doo nga am njëriñ waaw jëriñoo ko dara waaye nag dalaa bëgg ndax li ngay wax yàlla ak li nga koy xamal yàlla ak li ngay wax lu jëm ci sëñ bi te sëñ bi neex ko lool rek tax ñu di la yittewoo di la woo di la ñaanal yàlla nga del seeg jàmm yàlla nga indi xiiwal ñun ñëpp yàlla na ko yàlla boole ñun ñëpp yàlla boole jéggale ñun ñëpp yàlla boole def taalibe sëñ Tuubaa dëgg gàmmu gii ñu doon def rek sëñ Tuubaa ko moom waaw damaa bëgg ñun ñëpp ñu gën a fonkaat gàmmu te xam ne gàmmu sëñ Tuubaa ko moom waaw te ba mu ko dalee def kenn ci Sénégal mosu ko def loolu nañ ko xam aussi bu benn murid di woyfal gàmmu sëñ Saliou Mbacké nee na gàmmu maanaam màggal sëñ Tuubaa da ko doon digle waaye gàmmu la doon def ci loxoom est-ce que dégg ngeen loolu màggal dañu koo digal bu màggal gi ñëwee fu nu ñëw ko fa waaye nañ xam ne gàmmu moo ko doon def ci loxoom ahyaytu mawlidin nabi min asasi waxaana lii fawqal munaa fii talsasi ba mu dalee gàmmu laa am asasi 1883 la sëñ Tuubaa dalee gàmmu ca Mbàkke Kajoor kon ba mu dalee gàmmu du tey ba pare nag liggéey ay xasida yu mel ni or yoo xam ne moom la gaa yi doon wax léegi buñ koy wax aras day jaayu lu wut ak yeneen xasida yi de àdduwut genn xasida wala mu àbbi kenn lu muy wax ci biir gàmmu bi lépp moo ko bindal boppam te yonent bi da ciy bëgg yasurru rasulullahi xatti bi mawlidi yonent bi day bëgg li ma bind ci mawlid yonent bi da ciy bëgg ana ñuy gàmmu ku ci mës a wax loolu mosuñu koo gis si mbindu kenn sëñ Tuubaa dong lañ gis mu naan su may tàmbalee bind rek yonent bi tàmbali muuñ ku bëgg a bëgg la yonent bi jàngal mooy bu xay sa xori at aw ko tibat loolu lépp bëri na aw nu sirat rek waaw bëgg la yonent bi fuñ bindee wala ñu xool wala ñu jàng waaw fu ñu bindee wala ñu jàng wala ñu xool kon mooy bi ku bëgg a bëggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme ni ñu ko daan defal boo mënta jàng mënoo bind ubbil téere bi rek xool yonent bi baa ngay bëgg fa mu toog kooku moo mën a gàmm waaye sëñ bi xasida yii ñuy doon jàng yonent bi baa ngay kontaan fa mu ne ndax yonent bi saa boo jullee ci moom te di jullit ak boo mënti doon soo jullee ci moom yàlla dina ko dolli ak ruwaam ca Medina fee mu tëdd mu jóg ba delloo la salaatu bi nga ko def tëddaat ma ne sëñ Tuubaa kon dekkal na yonent bi moom du ko bàyyi sax mu tëdd sëri àla mu bajjale yi nekk ci jës gars yi foo dem tey ci àdduna bi moom lay fanaan ba ca Europe ba ca Amérique loolu la sëñ Tuubaa de du tiitaroo Amérique bu ñu fa nekkul di jaamu yàlla rek da ngay perte moo tax kër sëñ Tuubaa yaa ngi ca Amérique kër sëñ Tuubaa yaa ngi ca Washington kër sëñ Tuubaa yaa ngi ca Paris loolu mooy ndamul sëñ Tuubaa loolu mooy ndamal sëñ Tuubaa dafa ñëw fekk ñu séddoo lépp ba dara desul mu xam ne alxuraan jee fi nekk ak sunna yonent bi moom la jàpp ba liggéey li mu liggéey lépp am dëkk bu kenn amul am yoon wu kenn amul am taalibe yi kenn amul am tur wu kenn amul te gaa yi yëpp séddoo woon nañ ñuy baax yi ba defee ne dara desatu moo ma jëlee kon nañu xam li ñu yàlla defal billaahi damay toog ba mu yàgg may xalaat xaw ma lan la waa Sénégal defal yàlla ba mu yóbbu leen Xaadimu Rasuul laajal sa bopp rek lan moo tax lan xanaa mu neex ko rek yafalu maa yashaa yàlla lu ko neex lay def moom kenn du ko ne déet moo tax mu yónnee ñu sëñ Tuubaa waay amul dara luñ def muy koo xam ne boo ko xoolee rek texe waaw xaside yi mu bind ngir texeel jaam yi rek lañ jum sëñ Sàmbay nee na fii mu doon dox ci njaareem rek bu fa tànk jéggee fi mu jéggee woon rek say raam nga sawar ñeewul kenn moom sëñ Tuubaa namul fenn ni ko gaa yi waxe lépp dafa xam ne yàllaa ko moom mu jàkkaarloo yàlla rek doxale yonent bi seen diggante di wax ba lépp fekk si ko nee na léegi seen càlla la jëm ci yàlla maa ko gàttal man sëñ Tuubaa keneen ku dul murid yi da nga wax diw moo ma jox diw moo ma diw jox ko diw moo ma jox ko ba mu egg fu sori mu ne waaye yéen seen lim gàtt na lool man yàlla yonent bi
mu jeex foofu rek ngeen di tibbee léegi muy Sëñ Tuubaa kon loolu dafa aajo sant dafa aajo delloo jukkal te loolu mooy fexee doon ay murid saadix lépp lu Sëñ Tuubaa bëgg loolu rek lañu war a bëgg bu ñu tewoo leen lu Sëñ Tuubaa bañ loolu rek lañu war a bañ ñu xam ne Sëñ Tuubaa mii texe àdduna ak àllaaxira yàlla teg na ko ci loxo lépp lu ñuy wut ci àdduna ak àllaaxira mbaa ñu koy wut ci diine Sëñ Tuubaa yemul ci jëf ko waaye day wax yàlla jëf jii ñuy jëf nga ciy fay nangam ak nangam may ma ko ma may la mu may ko noonu la def laylatul xadar noonu la def gàmmu gi noonu la def aji makka noonu la def yowma arafa noonu la def nisfu saabaan def ko kasul rajab def ko li ñu wut ci àdduna jëm ci ay ngëneel bu ci nekk danaan yàlla yow mii li nga wax ci bis bii ci ay ngëneel doy woo ko dara mën nga lu ko gën mën nga lu ko ëpp damaa bëgg nga may ma ko ba pare te ñu seeti leen yàlla may ko mu doog a def kon nag ko am loola dangaa war a delloo jëkkal dañoo war a jëm Sëñ Tuubaa bu baax fonk ko bu baax bàyyi caaxaan yi ñu nekk yépp wala bëgg jëm ci moom balaa loolu ma doon wax ci ay metti takki tiis di ñëw nañu fekk ñu nekk ci ronu Sëñ Tuubaa nañ seexlu lépp loo xam ne bu la Sëñ Tuubaa fekkoon tey nga rus nga seexlu jàng alxuraan jàng xasida fekk ji fu ñu koy defee te bàyyi caaxaan yi ñu nekk bala ñu naa tàllal li ma wax léegi rek ab néew bu réew kenn mosu koo gis ab néew bu dëng kenn mosu koo gis te bu la yàlla wooyee bala ngaa def yooyu ñaar yépp di nga ko def kon boo ca dëkkee boo ko defee du la jaaxal te julli yii ñuy wax ak woor yii ñuy wax ak yépp bàyyi àdduna rek bala ngaa wuti sa borom lay fini julli mooy entraînement pour dee julli loolu la waaw parce que booy julli ji da ngay sangu bu la sangu waree ku faatu dañ koy sang am déet ah boo sangoo ba set da ngay bàyyi àdduna bay li ci biir yépp ñëw taxaw ci kanamu yàlla booy julli yëkkati sa ñaar loxo ne bàyyi naa lépp luy àdduna mooy kàbbar bi ngay kàbbar ni bàyyi naa lu dul yàlla rek tuuti nga allahu akbar Sëñ Tuubaa nee boo ko waxee daa mel ni bindeef yépp nga xaatabanteeg ñoom ne leen bàyyi naa leen yàllaa leen gën te ëpp leen te loo gën a fàtte àdduna rek sa julli di gën a baax xam nga booy julli yonent bi nee na bu saxal demee ci lenn lu àdduna rek foofu dul la ko fay il faut da ngay concentré wu ci yàlla ak àllaaxira rek muy ngay am ay yoon waaye boo xalaatee marché baag xaalis ba ca poos baag la ma tegoon fële rek yool baa ngi wàññi da ngay dem ba sax duñ la fay dara ci julli gi ndax xalaat yi kon àdduna dañoo bëgg nga bàyyi ko rek di nga nekk julli gi concentré wu sa borom kooku kay mi ngi entraînement dee ndax ku dee fii bàyyi lépp ñu san ko ba mu set yóbbu ko ci kanam borom muy toroxlu ci kanam borom kon kuy julli mooy entraînement génn ci àdduna ak caaxaan yii mënoo ko benn bis nag waaye da nga koy def 5 fois par jour xam nga sportif yi xam ne li ma bu fekkee dañoo bëgg a daw course boo xam ne xam nga nangami kilomètre la doo bàyyi ba bis ba rek ngay doog a daw da ngay bu ceeb ba ci di entraînement booy tax bu bis ba ñëwee nga mën a raw boo jéemut a bàyyi àdduna bi nag ba toll ci sukuraat loolu tax sukuraat bi metti waaye bu fekkee yaa ngi essayé fajar ji li nelaw di neex nga bàyyi ko fa jóg yaa ngi entraîné tisbaar boo demee ba waxtaan yi bëgg a neex wala ñuy bëgg a taaj ceeb bi nga bàyyi ko fa dem julli ji tàkkusaan grand place bi gars yi ñëw tàmbali bëloot ak mariage nga bàyyi ko fa dem julli timis gi ñépp di seet fu ñuy taaleeg yooyu nga bàyyi ko fa dem julli géej gi noonu ak naafi la ñuy boole ci bu yàggee léegi adduna ci boppam amul dara leen takkaleeti lu dul li nga fi war a def rek di ko def pourtant koor gi noonu lekk ni mu neexee nga xëy suba ba ngoon ni nga bàyyi lekk yaa ngi entraînement parce que ku dee du lekk am déet boo yàgg Màkka yaa ngi entraînement bu yombal xiyaamee ba yàlla dekkal ñëpp ñu sol ay weex jóge ci biir am mel ni mooy arafa kon boo ko xoolee lislaam yi muy santaane yépp bu fekkee mënu laa tax a bàyyi àdduna moo tax inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkari ku julli teew te def lu bon teew laa jëm ca fowkaay ba teew laa organiser ay caaxaan yow julli jëriñu la dara moo tax jàkk yi bëri na lool tasab yeeg yuux yi bëri na lool waaye boo xoolee est-ce que am na njëriñ lañu wax ginnaaw saa boo xoolee man bu aj Màkka jotee foo romb ñu naan diw saa nga ma demoon Màkka bu kori jotee foo romb ñuy waajal kori ji bu Tabaski foo waaye boo xoolee mbedd bi ñi fii nekk ak seen njaboot da nga naan ñii du ñuy julli ba ci njaareen bii nga xam ne fi la Sëñ Tuubaa nekkoon kër gu mag gii ngay gis ay jigéen yi sol ay pantalon ak yu kenn xam mel ni du fii la Sëñ Tuubaa doon liggéey bu tedd bi xanaa bu doon Dakar ay Ndar sax nga mën a wax ñooñu dañoo mais fii kon ñun xamuñu suñu valeur nan day yeeg bàyyi dellu siwaat seen xel
xam ne lii du dara day jeex te ay responsabilité ñu yar sunu gone yi tibb ci jikko yu rafet yi nga xam ne moom lañ kii ñu yónni woon tey jii mu juddu guddi gi tey jii tax yàlla dàq seytaane dàq lépp ñu delloo ko njukkal te ñaan lépp lu ñu amati di ko waajale bisu gàmm bi di jàppale waa daara ji te di leen sant ci góorgóorlu gii ñuy def te xam ne kat yow mal fi am yàlla day laaj bi àdduna yàqoo yow loo ca defoon àdduna bi mu jaxasoo nii loo ca defoon nga ne man daanaa dem daara ja daanaa jàppale gars yi ñuy waaraate di jéem a wax nit ñi au moins def nga dara ndax yonent bi dafa wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika ad'aful iman borom guddi gi tey moo waxoon loolu képp gis lu ñaaw ci yéen na ko dindi ci loxoom ndem mën na ko te lii ñuy gis ci mbedd bi lu ñaaw la su ko mënul ci loxoom na ko wax nii ñuy def ni dajale woo ay conférence ak borom xam-xam ñu xamal ni lu aram ñu wax ko ndax ñu deltu ginnaaw soo ko mënul na sa xol bi metti boo waaw lii may gis daal metti na ma wax dëgg yàlla loolooy li gën a tuuti ci waaye dem ba metteetuñu nag loolu day indi mbugal xeet yu njëkk yi yonent bee tax ñu bàyyee alak waaye xeet yu njëkk yi bu ñu ma saa mooy ba mooy gi toll bi yàlla day yëngal suuf si rek ñëpp dugg ci yàlla ci yàlla musal kon nañ xam li ñu am te dox jëm ci te bàyyi caaxaan yi te fexe bis yu mel nii ñu di ko dundal di ko màggal ak mbelam bés bu mel nii ndax ngëneel li ci nekk ñu am ko te musiba yi ñëw soriñu ci barket borom Touba moo ngi jégalu ñëpp di tuubal ñëpp nag wax ji ñu wax tax mu dara waaye yéene ñëpp jàmm comme ni ñu ko yéene suñu bopp te xamuñ ñu koy def rek moo tax ñu ci wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu